الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. ñu ngi sant yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan jéggalu yàlla yal na wàcc ci ñi nga xam ne mooy umma islamiya. ñu ngi ziar ñëpp di nuyu ñëpp di wàcce ku nekk wàccuwaayam waaye rawatina ñi nga xam ne ñoom ñoo ñuy suivre ci suñu chaîne YouTube bi ba noppi daal ci abonné ñuy ziar ñëpp di jox ku ne suñuy loxoy xol di la asalaamaaleykum di kontaan ci ñoom loolu di am cofeel ci ñoom ñi ñaan it mboolem koo xam ne yaa ngi suivre te abonné woon na nga abonné nga bës kolos bi ndax mooy waral mboolem vidéo bees bu ñu dugal rek danga ko am. tey nag ñu ñëw ci laayo biir yi nga xam ne baaxoon nañ di ko def muy yoo xam ne dañuy partager ak nit ñi ci li nga xam ne lu jëm ci wàllu faju la wala ci wàllu kaaraange ndaxte niñ ko xamee muskile yi bari na masaakil yi bari na ci àdduna bi lool rawatina lu mel ni ki feebar yi bari yi nga xam ne xam nañu tudd jarul ñu ciy jaar waaye feebar yooyu pour nit ki mucc ci war na fagaru bu baax a baax ci mbooleem côté yi ñu ko diglee waaye it ci mbooleem loo xam ne nii muy ci wàllu ñaan nit ki war na cee fagaru bu baax a baax ñu indi woon benn vidéo boo benn thème boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala nit ñu baax ñi ñoo ko bind ngir jàngale ci nan lay nit di def bu muslu ci li nga xam ne mooy feebar yi waaw ci balaa yi nga xam ne day wàcc. tegtal boobu ñu ci indi mooy doomu aadama bi bu fekkee ne yaa ngi dégg ne balaa nangam am na muy ab feebar wala lu munti doon nga bëgg see mucc bëgg sa njaboot mucc ci niñ koy defee mag ñi niñ ko jàngale mooy da ngay bind li nga xam ne mooy ayatul kursi te ayatul kursi ñëpp xam nañ ne njëriñ yi ci nekk dinañ ci musa ñëw incha allah yaatal ci ay njëriñam waaye bokk na ci njëriñ yooyu bu fekkee ne nit ki moo ngi ragal balaa gi am dal ko wala dal njabootam ne bind li nga xam ne mooy ayatul kursi mu jël àlluwa nag la koy bind du ko bind ci kayit nga jël àlluwa bant yi daal di ciy bind ayatul kursi bi waaye bu koy bind day musu seytaane bi def bismillahi rahmaani rahim daal di bind allahu laa ilaha illa huwa ba ayatul kursi gi jeex waaye bu koy bind it day yaatal mboolem miim goo xam ne am na ci ayatul kursi gi da koy yaatal miim gi bu yaatalee miim yi ba ayatul kursi gi jeex léegi miim yooyu si lay dugal turam ak turu soxnaam ak turu li nga xam ne mooy njaboot bi yëpp mu dugal ko ci biir miim yi kon miim yu yaatoo lay doon bu ko bindee ba noppi dugal turam ak turu soxnaam ak turu njaboot yëpp ci biir miim gi bu paree ci loolu day dem ut suuf su laab dem ci suufu beeñ boo xam ne suuf su laab la suuf su set la mu daal di def tànku neen moom borom kër gi taxaw ci suuf si bu taxawee ci suuf si ba wóor ne ko ne tànk yi taq na daal di maanaam tànk yi taq na suuf soosu taq ci tànk yi lay yëkkati daal di koy fëgg ci benn morso wala benn ndab léegi bu dajale suuf soosu nag moom lay jël di ko raxasee li nga xam ne mooy àlluwa gi tooyal ndox jël ndox boole ko suuf si di ko bombee àlluwa di ko raxas bu paree suuf soosu ak desitu ndox moomu taq ci suuf si maanaam desitu raxasu àlluwa googu mu boolee ko ci benn siwo def ci ndox daal di ci sangu soxnaam sangu si njaboot gi yépp sangu ci kàttanu yàlla mboolem ku ko def mboolem feebar bu munti am lu munti doon yàlla dina la ci musal ci barke alquranul karim waaye ci barke li nga xam ne nii moom mooy ayatul kursi kon di la ñoon nañ ko indi lépp lu ci nit jëfewe yàlla na nekk loo xam ne lu barke la ànd ak ngërmande yàlla borom subhanahu wa taala salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu mboolem koo xam ne nii rek am nga lu la ci lënt numéro yooyu ngay gis ci suuf boo ci wootee incha allah dinañ la ko leeralal ak foo munti nekk boo buggee ku la ko bindali dinañ la boole koo xam ne moo koy bind kon ñoo ngi ñaan ñëpp daal di dugg ci groupe bi dugg ci chaîne bi daal di abonné daal di aimé it suñuy page ñu xam ne ñoo ngi koy bàyyi xel bu baax a baax li ñuy waxtaan ñu koy aimé bu ko defee ñun dinañ bàyyi xel ñoo ngi suivre salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu